salaamaaleykum gars yi maa leen di leen ziar gars yi dégg leen Abdou Bara Dolly ma del si waat Sall yàq gi mu fi yàq ak lu ñaaw li mu def ci réew mi ñu koy bàyyi nii muy def. génn na fi de ba ñu ne sax ñoom ñoo ko al avion. waaw mais dafa rafetul dafa jaaruwut. yóbbu avion parce que waruñu ko woon al avion muy dem lakk suñu gasoil. gars yi Abdou Bara Dolly nee na Pastef dañoo sàcc procès am nee na dañoo sàcc programme am quoi ma ne ko yow kay sa programme yaa ngi ci mooy fen ak kàcc ak duul kay moom sa programme la te yaa ngi ci ba tey jugoo ci Abdou Bara Dolly nee na li nga xam ne résultat bi nga xam ne moom la bennoo ama ko su néew Touba nee na moom la lii de ko ci réew da ngaa amuti bañ Abdou Bara Dolly yaa neex yow xanaa waxoo ne boo moytuwul li bennoo ñàkk ko su néew yaa leen ko xañ amoo dara Touba te Sénégalais yi ngay nax man moo Sénégalais yi sax léegi mën a toole na nax yow yaa gëm say nax te man nag léegi waaye xool dafa sérieux ci ay fenam nag dañ koo gëm laa wax léegi nii dafa gëm ay fenam day toog di wax mel ne kuy wax dëgg journaliste yi ngay toogal ñu lay kaañoo di la kekkantoo nga yaakaar ne yaa toj mbooy gi su ma doon sa njaboot ak géewu politique bi ngay wàccal géewu politique bi amatoo fi benn nit yow yaa ne woon koo àndal Touba day gañe te ko ànd ak yow du gañe élection yii jàll àndoog ñun gañe nañu ka nga àndal gañe nañ ko élection locale àndoo woon ak ñun gañe nañ ka nga àndaloon yow yaa demaloon sa bopp ñu gañe la élection législative nga ñëw ànd ak ñun ñu gañe li nga ànd ak ñun moo tax nga gañe xanaa kon ñun ñooy def ku ñu àndal nga gañe yow yaay def boo ànd ak ñun doo gañe demal yàlla nga dem sawi te coucher dormir dégg nga da nga ba sa fen yi télé boo dem ñu tàllal la micro di la kaañoo di la mbalak nga yaakaar na ñii dañ laa bëgguñu la dañ lay reetaan respecteel sa njaboot. sa gars yi Abdou Bara Dolly nee na Macky Sall lan moo tax ñu bàyyi ko muy dem di lakk suñ gasoil daal suñ avion dem Abdou Bara Dolly Macky Sall bi muy dem boobu Diomaye daa jotagul dara bay signé dara ba nga naan Diomaye ko aal avion ay kii mën naa fen di beneen bi mooy yéen sénégalais yéen ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci yéen laay laaj avion moom ma foogoon ne kérosène lay jël kérosène avion dafa am léegi avion yi jël gasoil ay yàlla bii député ay yàlla na nu yàlla baal